daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng-tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. mbégte la ñu am saa su ne di ànd ak yéen ci seen bii di Makane bi TV woy leen di abonné te ngeen di activé cloche bi waaye bu leen fête di amee te day partagé bu baax mbokk yi ñu ñëw ak yéen seen nga xamante ni mooy tënkum xibaar yi ñu dooree ko mbirum ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko moom mii nag nga xam ne nii jamono jële dafee defoon benn tabat ginnaaw bi mu demee fi nga xamante mooy tribunal le 16 mars moom ak kii di Mame Mbaye Niang moom nag mu ngi xam le ne résultat yi nga xamante moom la defoon résultat examen yooyu noonu génn na maanaam résultat yi nag mooy lan maanaam bi mu feebaree demoon fi nga xamante mooy hôpital dañ ko defaloon examen daal examen yooyu nag biñ ko yóbbu si ay laboratoire maanaam si ay seegukaay ne résultat yooyu génn na mais résultat yi ne lu mu undu nag mooy day confirmer ne moom mii nag dañ koo bëggoon a sàkkal pexe maanaam dañ koo bëggoon a rey te ñu def loolu nag du ñenn ñu dul maanaam suñuy sécurité et de défense yi maanaam suñu alkaati yi mu nekk mbir moo xamante ne rek mbir mi doy waar la waaye nag moom yemul si loolu nee na dina ñëw gën a yaatal lépp maanaam gën a détaillé lépp loo xamante ni aju na si mbir moomu dina def benn conférence de presse boo xamante ni lépp loo xamante ni aju woon na si loolu dina ko leeral Sénégal yëpp bañ xam mbir mi nu mu demee.